Abu Safa. Tak met na de. Ah, man dama ya na na lu ñuy depp. Fo la tol deug mi nan tej tej. Mel la mu ci fess na de. Ndaysan. Basde. Ak Ouskara. Ndaysan. Ouskara mo ñu war ginaaw Basde lañu jakarol. Ouskara ak Basde. Jaba xalma da sori sogol nako bas do sogol nako uskara bañna bas do ak uskara bas do ak uskara makay sogol bañna jaba xalma bañna wa ilaha illallah jehno danoko uskara danoko uskara danoko